sëñ Omar Ndaw radiyallaahu anhu dafay koo xam ne kéwél la yàlla moo ñu ko may ndax daan na wax ne seen muur daal ànd ak moom nday mën koy sëy comme jafe na de bàyyi mën koy ñaan goosuñ jaay jënd ko xaas ak sens kon moom ku si bokk mën si boole xool na yàlla mu tànnal ko taalibe yi gën ci taalibe yàlla jox na ko kuy taalibe da nga xam ne yàlla tànn na ko boo demee ci téere wax na ko fa te yàlla namoon na ko la téere bi waxut ci lu mu xeban lu mu romb waxoon kon taalibe Alaaji Omar Ndaw yombut ndax moom dafay koo xam ne yombut waaw daana wax ne moom mbiram dafa tumuraange mooy bëri na kuñ ko tëkkalanteel jotoo séenoo sax ay dàllam te dee laa woon waaye nit nag dafa mënta ñàkk am koo xam ne dañ ko moramante ak yow si zaahir waaye dayoo ji ko yàlla jox daraja ji ko yàlla jox maqaam yi ko yàlla jox ak njub gi nga xamee moom loolu moom kenn mësu ko gis ci jamono waaye baaw saa mu naan ko benn xaaj ci junne ba xaaj si njubam wala ragalam mboolem jaami sax xamuñ maanaam bindee fi yàlla yi jamono bi muy dund soo jëlee Sëñ Omar Ndaw ni mu ragalee yàlla ak ni mu gëmee yàlla soo ko xaajee junney xaaj jël benn xaaj ba séddale ko bindee fi jullit ñi seen ragal yàlla yi ak seen gëm yàlla yi benn ba lay tolloo juróom-ñeenti téeméeri ak juróom-ñeent fukk juróom-ñeent xamuñ ko kon moo gënoon gëm yàlla ñëpp moo gënoon ragal yàlla ñëpp soo demee ci téere bi da nga dégg mu ne wa ahdinaa bi taqwaaka wa aafiyatan ma'a afaati yaa roofi yàlla ma xam yàlla dajale ci moom nga xam ne dund na ko tudd ko ñu ñeme koy wax mooy xam nañ ne ci xame na maqaam xilaafa ahli xilaafaati boo dine min ifraadi ummati ahli xilaafaati benn xel ci afraadu ummati la bokk te ñooñu bëriwul ci xalifa ñi nga xam ne amee nañ xilaafa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk te ñooñu bëriwul ci ñi gën a sopp rasulullah te ku la ko gën a sopp gën laay ko daraja xool dina min ahbaabi xutbatina ahli futuhaati yoo xam ne yàlla lim na ko ci ñi gën a bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te loolu daraja gën a koy kawe wax ni yàlla lim na ko ci ñi nga xam ne tànneef lañ ci xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax mu ngi naan wa xodd ni min xiyaari diine yaasiqati xodd ni min xiyaari diine yaasiqati ahli futuhaati tànneefu diine ci la Seydi El Hadji Omar Ndaw bokk mbiram yëpp boo ko bëgg a wax doo ko man ndax doo ko xam léppam lu néew nga cee wax bu baax mu doy nit ñi waaye lu nit da dox damay dégg sëriñ bi di wax xalifa bi mu ne lu nit di dox lu duwul yónent Seydi El Hadji Omar Ndaw doon na ko koo xam ne moo yow yéen a niroo maqaam moo la ci gën a yàgg bu fekkee yéen a bokk xam moo la ko teggin te moo gën a jub ñëpp li jaabam gi kenn amutoon ko kon kooku ku ñu war a roy la ci diina moo tax ku ko ngëp xam nga Seydi El Hadji Omar Ndaw léppam rasulullah su ñuy laaj ku ko jox ne la yonent bi moo ko jox ndax kenn mënta jaar fenn ba ne diwa ko jox kenn mënu ko moom nag boo liiree lim bi ne daf ne rasulullah moo ko jox ku yonent bi jox dete nag moo tax comme joxaan ñu xam ne moo tax képp ku ko joxoon loxo bayee ko sa bopp xam nga ne moo gën si yow ndax tey lam la jox moo gën yow la nga ko daan indi moo tax loolu nañ ci xool ñun ñi nga xam ne tey ay taalibe lañ nekk ay ndaw nañu roy mag ña xam ne Seydi El Hadji Omar Ndaw jeexu te du fi jóg fii xadunaa ngi am lam xamee woon du jeex joxe na lu bëri waaye li gën a bëri mu ngi fi des loolu na ko ñëpp xam ñële lañ nangoon keneen ku ko nangu rek xam nañ xam ndax fañ nangoon bala si kenn lekk Seydi El Hadji Omar Ndaw la ñuy yëg bala si kenn naan Seydi El Hadji Omar la ñuy yëg moom la ñuy dund si saayir ak si baati Seydi El Hadji Omar Ndaw jaral na leen dox guddi xeen du bëccëg fanaan xaal la ngir Seydi El Hadji Omar Ndaw jaral loon na leen seen bakkan bi luñ xam moom lañ ko jox jékki ñu tuddee leen ay miskin ak ñu ñàkk fulla waaye tey xam nañ ne miskin yooyu soppi nañ leen boole leen ci lax ni yaaw ñu gën a koomal ñëpp gën a xam njub ñëpp xam ne maqaama yéen bëggoon xam cër ci yàlla bu ñëpp xam
kon ñun yooyu nañ si jaar xam ne borom daaru may yàlla la goo xam ne mayam bi du jeex leeram du fay fekk aduna ngi am mayam du fay de mukk lim maye laa ne bëri na ñim defar bëri nañ ku mu bëggoon nga jub waaye ñooñu dañu amoon pas-pas dogu jublu si Alaaji Man Ndaw leneen ñu sànni ko ci àllam waaye koo dégg mu naan lépp laa yemale kooku moom taalibeem wéru des na lépp mënoo leen yemale sa sëriñ boo ko yemalee beneen sëriñ yow kenn xamu ci li nga ne sa sëriñ fa nga koy teg foo tegul fenn kenn bëggeeku noo bëggeewul kenn façon koy lëggeel loolu du lëggeel kenn ba ñu xam ne kii sa sëriñ waaye yow foo dem wane ne fi laa bokk loolu kenn xamul si lu mu bokk moom kon nag taalibe yi loolu nañ ko xam ne sa sëriñ si daa ñoo la mu ngi wax si benn kase ne taalibe balaay ma taalibe daay rey sëriñ si yëpp taxawal kenn jublu ko xut si moom yàlla waaye xol moom mënta jàpp ñaar da nga nangu ne ñëpp baax nañ ndax yàlla mooy maye waaye da nga am koo xam ne moom mooy lekk sa diya sa coono sa ñaq moom nga ko wittal moo la ñeme xenn loo fenn fanaan loola fenn te nit lay doon ni yow waaye cër nga bëgg kon loolu na ko taal bi xam fu ñu mën a nekk ne Seydi Alaaji Man Ndaw tey la fi gën a ne tey la fi gën a ne tey la gën a ëpp njëriñ tey la gën a mën a dimbale waa jamono kon nañ xeesalaat pas-pas yi te jublu ko te xool si ñi mu defaroon ñooñu pas-pas mi xamoon ak doggu ga ñu amee woon ñun nañ ko jéem a am rek ñu xool ba xam du ko fay jóg tey nag lim desi si kaw suuf mooy dëkkam yi ak jumaam yi njabootam gi ak sëtam yi ku ko xool si ñuñ nga ko mën a xoolee maqaam mi mu xamee woon kenn du ko xamee da dem ñu lay fàtte wala sa mbir di jeex loolu mënta ne mbiram du luy fay ku ko bëgg fay yaa da fay ci daal ñoo ku mu defar nga ne taalibeem ba la tukki du ngeen mën a yem loolu yàlla dogal yàlla moo ko joxoon cërëb doo mën a xem ak jullit ñi loolu nañ ko nangul loolu bëgg daraja warul tax nga koy jéem a xemale nit na nga nangu may yàlla ci moom ndax yàlla may na keneen may na feneen waaye xalifa la ko defoon xalifa gi mu doon ñaar duñ ko doon kenn moo koy doon si jamono xilaafatu googu moom laa amee woon xam si juróom fukki at loolu mosul si am ndam daan gisee Rasulullaay kenn du ko liggéey di gis Rasulullaay sa mbir dafay loolu du mën a ne mbir mi daay yokk doo am àpp ci saay rek si baatin lu bët mën a gis Seydi Alaaji Man dana ko am balaa àdduna tukki loolu na ko nit ñi xam dëkk bi misiri la waxoon ne laay doon waxam ci dara du si dëñ ndax akrim maqaali wa afhaali wa niyatanaa xali satan nag Alaaji Man bu waxee rek yàlla def loolu amul sikk ndax dana xam koo xam ne fañ ko doon maye ndaw suñ doon maye moom mu war koy xutba di ko maye juum tudd keneen te kooku taalibeem la ñu ne ko fa nga juum di kooku diw la mu tuddaal kooku ñu maye say boobu waaye gannaaw làmmiñam tudd na ko trop tard que la jot na ci kon waxam xar-xarab doj la heure bu mu waxee yàlla def fu mu waxee yàlla def loolu nañ ko xam làmmiñ lépp lu mu wax rek luy xam la waaw balaa àdduna tukki wala lu dul yàgg koo xam ne àdduna rek ngay xool si nga mën a joxee ni daraja da nga gis te àdduna moom kii la rek nu mu tuuti mbalit la rek moom hittiwutoon loolu moom yàlla la fi neexaloon ak Rasulullah ñi fi bay di yàlla la leen bay ak Rasulullah keroog ba mooy xëju borom moom la mujj wax ak njabootam loolu bokk na ci mu ne maa ngi dem fii ma nekkoon ak fi ma jëm xamul wuute ndax fi yàlla laa fi neexaloon juróom-ñaar fukki at juróom-ñaar mosumay jox ci yàlla bi fu ma jëm moom laa fay fekk amul benn wuute loolu la tàggatoo njabootam yàlla jooju du fi jóg ba la tukki dafa defar mbiram duut ku gannaawam di yàqu loolu moom ñëpp dañ ko xam Seydi Alaaji Man Ndaw dafa doon koo xam ne si yàlla loolu nit ñi des nañ ko xam ki mu doon duut ku gannaawam di yàqu déedéet wala dara dafa ne ba si kanam bu jeex fa déedéet kon ndax moom maqaama lañ ko robaale seetlu na la yàlla daf ko xamaloon ay askar yoo xam ne moom rek ko xam ndax daf noon xaamidatan min xay bi mulk assison bay daka fi lasraari xaamidatan min xay bi mulk laskar yooyu fi mu dem demul fenn kon nit ñi nañ bëgg jëriñu te xem seen kër sëriñ te doyloo ko buñ leen xaar looyee nañ di xaar suuf ba ngoon wala ñaari fan di topp ca sa ndigal sëriñ
dégg nga kon foofu lañ leen di tàggoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu